mbokk internet yi ñu ngi leen di chat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important. foofee ci Afrique du Sud la ñuy tàmbale xibaar ak génnu àdduna benn jeune défenseur bem ñaar fukki at ak ñeent la am comme niñ ko fasiree ci kayitu xibaar yi mu iyoo ci Luc Fleur. moom nag ci ndaamaaram la newoon nag di dawal voilà ñu boom ko ek ci noonee la génnee àdduna seen fédération nag ñu ngi fësal seen tiis ginnaaw gi génn àddunaam boobee ndax moom football amoon na ci moom yaakaar de même que clubam boobee ñu bàyyi moom moomee di Luc Fleur ek ñu àddu ci li nga mooy classement FIFA kon mise à jour nañ ko kon defaraat nañ ko comme niñ ko fësalee Argentine mooy wéyale di doon leader deuxième France troisième Belgique bi nga xam ne romb na Angleterre. au niveau africain Maroc nag ñàkk na benn place léegi mu ngi 13e au niveau mondial Sénégal di deuxième en Afrique waaye 17e la jël au niveau mondial kon fa mu taxawoon di taxaw pour rappel Maroc 25 points donc la ko rawee. comme ni nga waxee Sénégal mi ngi nii depuis juróom-benn at bu ñëwul première ñooy ne deuxième loolee mooy tax voilà équipe nationale fi nga xam ne fu mu daan séntu Égypte. voilà comme ni nga waxee waruñoo gaaw a doyoon ndax génération bu ñu am nii voilà ak jeunes joueurs yi mi ngi ci ginnaaw voilà il faut que ñu jël le maximum de trophée naam ñi ngi amal liggéey bu mucc ayib loolee mooy tax voilà Aliou Cissé parfois ñuy wax c'est le cadre de bien faire mais du bañ du dara wala ba critique yi ñu koy teg ci ndoddam ndax voilà bu ñu gisee lu dox nag faaw ñuy wax ko ndax équipe nationale kat équipe nationale lu ñëpp la kon équipe nationale bii voilà nag au minimum war nañ jël ñaari trophée et que ñi ngi am yaakaar que loolee dina antu atum 2025. Liverpool mi ngi gën a dëgëral taxawaayam foofee ci Angleterre mu daan Sheffield United ñetti bal ci benn avec David Nunes 17e Mac Allister mu dugal deuxième à la 76e minute voilà quel tir Gakpo à la 90e minute kon Liverpool ñi ngi fësal ci classement bi am na 70 points Arsenal 68 points Man City di troisième avec 67 points au classement. ñu wax ci Man City boobee seen joueur bi mooy Kyle Walker kat voilà ñi ngi fësal bu fekkee kat du noppi mu doxal contre Real de Madrid ci la nga xam ne mooy quart de finale bu Ligue des champions bi de même que contre Crystal Palace ci English Premier League bi kii nga xam ne mooy Guardiola nag voilà moom nag mi ngi na si pexe bu fekkee kat mënul antu voilà dina dugal ku ci mën Rico Lewis bu defee mu mën ko remplacer et que Thomas Partey mu ne nag voilà mi ngi dégg ay spéculation yi mu koy fësal ci noddam waaye li leer ba leer kontaan di doxal foofee ci Arsenal et que ñi ngi fësal séance entraînement bu jeudi 4 avril foofee ci Barcelone ñoom ñi ngi waajal seen match bi ñu war a amal contre Paris ce mercredi jàpp leen bu baax Frenkie de Jong Pedri ñoom amaluñu tàggatoo ak groupe boobee groupe bu Blaugrana bi Marc Calçado Mbacké Fall Pau Prime Olmedo de Barça ñoom wala boog Barça Athletic ñoom ñëpp amal nañ tàggatu et que voilà nag ki ngeen mooy Mbacké Fall bàyyi leen ko xel bu baax a baax ndax kat mi ngi amal tàggatu équipe bu Xavi boobee et que kii nga xam ne moom mooy Xavi sax moom dafa am mbébét titularisé ki ngeen mooy Sergio Roberto bu ñu soxandikoo ci Mundo Deportivo contre Paris. temps de jeu bi mu jotul ayib dara ci noonee Barça na ñu ngi na si pexe xool ba xam nan la ñuy séparé wu ak moom ñu taqalikoo ak moom ki yéen mooy Íñigo Martínez waaye kat bu ñu soxandikoo ci Mundo Deportivo buñ moyul du mën a antu ci mercato d'été bi Bernardo Silva nag nee nañ mën a quitté bu baax Man City et que bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi voilà nag safoo na bu baax la bi ngeen mooy Barcelone Lamine Yamal jàpp leen bu baax mu ne logiqueul benn yoon na ngay joué la nga xam ne mooy Euro ak Jeux olympiques mu ne nag depuis ndorteel bi. wax na ko ci kàddu mu ne kat jouer ñaari compétition yooyu amul benn sens mu ne nag li ëpp solo nag mooy li nga xam ne mooy Euro bi ndax kat bukki bi matoon ka nga xam ne moom mooy voilà mooy Pedri lay bañ mu xuri ko ci noonee jàpp leen bu baax moom mi ne mooy Pedri mu enchaîné ay match yu bëri lool ku nekk di ko jay waaye nag xam ngeen ne fi mu jógee ay blessure kat moom lay sooxalee João Félix mu ne nag kat bëgg na ki nga xam ne mooy Xavi nag. mu xoolaat la nga xam ne mooy situation am mu ne nag bokk na ci entraîneur yi am nañ idée yu mag a mag mu ne nag temps de jeu ba muy doogu ñëw mucc na ayib waaye nag comme ni nga xam ne Barça voilà nag am na ay joueurs yu xarañ lool kon moom nangu na la nga xam ne mooy concurrence boobee Messi wala Ronaldo mu nekkat vrai nag mënul jàpp nan lañ mën a comparer ñaar yooyee liñ mën a def dong mooy ñu apprécier leen mu ne nag nga choisir nga tànn ci 15 dina compliqué lool kon moom taxawaay lool dong la mën a doon. naa mi ngi doxal ci club catalan Messi moom kat la ñuy safoo waaye kat équipe nationale bien fa la nekk di Portugal kooke di CR7 mooy seen capitaine kon voilà neutralité la wane ci idéem yooyu. xibaar bi na xaw na xoromul lool foofee ci chantier yu Blaugrana mooy stade bu bees bi nga xam ne Barça ñu ngi ciy taxaw bu ko defee mu mën a
yes ek jàppale nag benn sàcc comme ni ngay waxee moo dugg foofee voilà nag def lu kenn mësul xalaat mu sàcc la nga mooy marteau est-ce que àndoon naa sagoom waaye ni ci leer ba leer caméra yi jël nañ ko comme ni ngeen ko gisee Ansu Fati bi nga xam ne uti woon na ci Brighton ek mu amoon yaakaar que dana fa exploser moom temps de jeu waaye Barça kat seen xel dalul ci doomu espagnol boobee d'origine Bissau-Guinéen ci noonee kat buñ moyul buñ soxandikoo ci relevo mën nañ koo jaay. Besiktas nee nañ ñoom ñi nga xam ne voilà nag doon nañ fësal ci kayitu xibaar yi bëgg nañ kii nga xam ne mooy Romeo waaye duñu fësal mooy que ñoom kat noppew ñu naan dañuy fay 3 millions d'euros ci joueur boobee mooy que ancien joueur bu Girona bi ek kii nga xam ne mooy Kylian Mbappé kat déclaré na waa Real de Madrid que yéene mu doxal ci Europe bi ak waa France ek sans mu am benn pression. et que bu ñu soxandikoo ci Marca mu ne dans l'état actuel des choses li xew ci dossier bi mooy que kat la nga xam ne mooy officialisation am voilà nag dinañ ko fësal laata Europe bi ak première semaine ci mois bu juin bi foofee ngeen koy xaarandi. Newcastle ñi ngi intéressé wu ci milieu terrain Real de Madrid bi mooy Dani Ceballos et Mauro Icardi bi nga xam ne voilà mi ngi wane boppam foofee ci Galatasaray jàpp leen bu baax ñi ngi fësal kat clause libératoire am. ñu koy xayma ci 60 millions d'euros ba tax nag club yu Italie ñu ngi yëngatu lu ci mën Inter daana fa doxal voilà nag bëgg nañ ko lool waaye Juventus ñoo gën a wane nag seen bébét de même que Aston Villa bu ñu soxandikoo ci Matteo Moretto 9 victoires de triplé jàpp leen bu baax Bayern Leverkusen kat voilà nag ñoom ñi ngi wane seen bopp ñoom ñi nga xam ne ñaari raaya dong lañ am ci seen taarix kon mën nañ ci yokk ñetti kat bu ñu wéylee ci yoon bi et que ñu am 5 seen ab taarix jàpp leen bu baax. qualifié nañ final li nga xam ne moom mooy Coupe d'Allemagne et que actuellement ñoom kat voilà jege nañ kàddu leen mooy Bundesliga bi et que voilà à 5 victoires de remporter li nga xam ne mooy Europa League bi et que pour rappel voilà nag 40 matchs consécutifs yi nga xam ne doxoon nañ ko amuñu ci benn nërmeelu kon kenn du Xabi Alonso ak liggéeyam bu mucc ay boobee muy amal. dañuy desandi foofee ci Allemagne ndax Sky Sport Germany mi ngi fësal kat voilà nag Dortmund ubbi nañ seen i buntu ndakat voilà mën a libéré yenn ci cadre yi nga xam ne seen salaire dafa takku lool moom ngeen mooy Marco Reus bi nga xam ne ñëw na fa depuis été 2012 naam xaatimoon na contrat waaye nag buñ moyul na fa bawoo de même que Mats Hummels bi nga xam ne am na fanweeri at ak juróom moom kat aussi la nga xam ne moom mooy salaire am xaw na takku lool ba tax na voilà nag naam am nañ bébét voilà prolongé ko waaye moom bokk na ci ña nga xam ne aussi mën nañ fa quitter ndax kat salaire am dafay peser lourd kat ci finance yu club jaune et noir boobee. également l'ivoirien bi mooy Sébastien Haller bi nga xam ne ñëw na ci club boobu mu bawoo ci Ajax voilà été 2022 ci diggante mu amee cancer voilà nag gaañu sonal ko loolu ci mën ne blessure à la cheville ci noonee nag voilà mën nañ ko jaay lu ci mën ni Fulham Besiktas ñi ngi yëngu pour mën a renseigner ci moom moomee. sans oublier un certain Jadon Sancho bi li muy fay ko foofee ca Manchester United xaw na takkul lool xam ngeen ne Manchester United ginnaaw gi ba mu jàppante ak kangaan mooy Erik ten Hag ñu abale ko foofee ca Dortmund waaye leeru nañu gàdde ko ndax la nga xam ne mooy salaire am xaw na takk lool buñ soxandikoo ci foot mercato. et que ñu jeexalee xibaar bi moom mi nga mooy Pape Gueye bi nga xam ne xam ngeen ne voilà ka nga mooy Pablo Longoria bëggoon na kan moo xaatim la nga xam ne mooy contrat bés wala boog mu defal ko proposition kenn mooy Pape Gueye répondre benn yoon ci ginnaaw gi kat ñu teg ko ay daan boole ñu ko ci ñi nga xam ne ñooy doxal ci Europa League bi pour rappel voilà Souler Gattuso moom sax daaw ko daan wóolu ci équipe ba ñu yóbbu woon ci réserve ba et que ki nga mooy Gasset bañ ko joxee lenge yi moom kat lim leen wax c'est clair buñ ko bëggee mu bàyyi mu def liggéeyam mu def liggéey bu mucc ay bien moom lañuy séntu ci moom. nañ ko mettre à la disposition de tous ces éléments et que ka nga xam mooy Pape Gueye dafay compter ci moom ndax gis na ko bu baax avec les Lions de la Teranga surtout ci kan bi lim wane gaucher bi nga xam ne rien à dire et que lii wane nga xarañte fa mooy bam daan doxal foofee ci Séville ñu bëri jàpp nañ ne kat voilà nag Pape Gueye voilà am na benn potentialité bi nga mën na ko may mu wéyale foofee ci Espagne wala boog benn football bi nga xam ne mën na ko def foofee ci Angleterre waaye buñ soxandikoo ci kayitu xibaar bu ci mën ni Foot Mercato wala boog équipe ñi ngi fësal kat club de Krépin Diatta Ismaïla Jakobs bii ñi ngi baral seen ay jéego jàpp leen bu baax ñoom kat ñëwul nañ sax ci mercato bi ñu weesu mooy que mercato d'hivernal bi waaye kat lañ teg ci table ba dafa néewoon ci bëtu dirigeant Marseille ba tax nañu gàntal leen kon buñ soxandikoo ci kayitu xibaar ñoom ñëwaat nañ à la charge bu ko defee kat voilà nag ëllëgu Pape Gueye kat mu doon foofee ci club de la Principauté bi nga xam ne ay joueurs yi mag jaar nañ fa lu ci mën ne Bernardo Silva
Fabinho wala boog Kylian Mbappé pour ne citer que et que pour essayer que voilà Pape Gueye est-ce que loolee choix bu baax la pour mu dem ca Monaco li leer ba leer mooy que waxtaaneegul lu aju ci prolongation de contrat ak Marseille et que sax amul yéene boobee kon voilà changer air dong de moom lay séntu ci noonee voilà nag séntu leen ko bu baax a baax bu doxal ci club bu Krépin Diatta ak kookee di Ismaïla Jacob waaye bon club bu Monaco boobee comme ni nga waxee parfois kat ñu def ay jéego amal performance yu mucc ay parfois kenn ñu leen xàmmee kon ñëw Pape Gueye boobee aussi voilà mën na doon benn atout majeur kat ñoom ñi ngi ci yoonu sax qualifié voilà di xëcc pour joŋante Ligue des champions kon ñu ñaanal leen bu baax a baax bu ko defee mu ñëw doxal foofee waaye loolee yëpp ma rappé ko ci waxtaan lay aju gaay ginnaaw gi Pape Gueye moomee ak waa Monaco bi nga xam ne kat ñu ngi na si pexe pour mën koo dalal Samba Diallo la ñuy jeexlee xibaar yi li ñu fësal ci kayitu xibaar yi mooy que Guinée Conakry kat ñu ngi nes ay pexe xool ba xam nan la ñuy dalalee l'ailier gauche très technique et très percutant de Dynamo de Kiev bi nga jot na wane boppam ci catégorie ndaw yi fii ci réew mi moom sax doon na champion d'Afrique ci U20 bi atum 2022 kon jàppale nag moom mi nga xam ne voilà nag nee nañ xaar bi mu ngi bëgg a yàgg waaye comme ni nga wax équipe nationale mënu ñëw woo ñëpp nag ndax Sénégal vraiment y a pas mal de talent ginnaaw gi Mauritanie bi nga xam ne dalal na lu mat juróom-ñetti ci suñu ay joueurs yi xam ne fii dañ cosaanoo actuellement ñi ngi foofee ku ci mujj mooy Papa Ndiaga Yade kon ñi ngi fësal kat jàpp leen bu baax kat moom mi ngeen mooy Samba Diallo Guinée seen fédération kat ñi ngi jokkoo ak moom bu ko defee ñu mën ko convaincre kat mu mën a doxal ak ñoom gars yi ñu yembale fa xibaar ji la jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.